jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info saa su ne fi ñu ànd ak yéen seen programme seen jotaayu noo ko jàngatee seen jotaay noo ko jàngatee nag itam ni ma koy waxee saa su ne itam di dox ci wàllum actualité tey nag ki ñu fas yéene dalal yaakaar naa duñ ko présenté yaakaar naa ne askan réewum Sénégal ràññee nañ ko bu baax a baax di MC Mass moom la ñu fas yéene amal jotaay rawatina ci wàllu immigration clandestine bi nga xamante ni mu ngi lëmbee réew mi boobu ba léegi MC Mass ñu ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm ci jàmm ji info. Cheikh Mountakha maa ngi lay fay di la ziar di la bëggee di la jaajëfal di ñaan yàlla na yàlla def ci Sénégal ci jàmm di ñaanal suñu Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér di ñaanal suñu Babacar Sy Mansour di ko ñaanal Cheikh Maye Niass di ko ñaanal bépp xalifa général di ko ñaanal waa Laayeen di ñaan gàmm gi nga xam ñu ngi fa jëm yàlla nañ jëm ci jàmm ñëw ci jàmm ca lépp luñ fa ñaan yàlla nekk njariñu Sénégal di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26 bi ma dëkk di leen bëggee di leen jaajëfal di nuyu waa Sénégal yëpp jaajëf. MC mu mel ni dañuy ñëw rek ci li nga xamante rek muy wàllu immigration clandestine bu nga xamante ni saa suñu xëyee muy mel ni day gën a lëmbee ci biir réewum Sénégal mu mel ni itam lu tax ñu dalal la fi gis ni itam mës nga ci am expérience bu ñu waxee expérience mooy mës nga ci jaar bi nga ci jaar bëggoon nañ nga dellusiwaat lu ñu si waaye tamit ak ndaw ñi boobu ba léegi tey MC mu mel ni day xale yi daal dañuy gën a xabtalu maanaam barsax bi rawatina tam li nga xamante rek mooy bakkan yi rot ci géej gi bari na lool mu mel ni dañuy bëgg tuuti nga waxal ñu sa jaar tuuti sa tukki bi nga xam ne demoon nga ko ci wàllum gaal yi. waaw li ma ciy wax daanaka wax naa ko waxaat ko c'est très important mooy dund naa ko muy lu difficile loo xamante ni vraiment yàgg naa ko wax ci télé yi may toog ak rajo yi may toog yëpp di ko fa wax mooy ñun bi ñuy dem ñu ngi ko duggee woon gaal fi nga xamante ni mooy île de Diogué Casamance def nañ 12 jours ci biir géej gi 12 jours ci biir géej gi nag dund nañ ci ay méthodes yoo xam ay difficultés yoo xamante ni vraiment foo ko taq passé na ko. mooy ni que ñun bi ñuy dem waajaloon nañ suñu gaal jàng 7 kaamil jàngaloon nañ ko suñu gaal bi nga xamante ni jël nañ gaal bi ñu ngi dem ñu ne ñu woon gaal bi 7 jours lay daw mais ci 7e jour bi ci la ñu egg ci fi ñuy wax jéggi siraat mooy danger bi nga xamante ni moo nekk ci diggante Maroc ak Espagne fi nga xam géej gi day yëngatu gaal boo dégg këpp na wala gaal boo dégg xar na foofu la xare wala foofu la këppee parce que ndox bi am na doole boo xam bu dee gaal boo xam ne amul capitaine bu aay wala amoo sutura suñu borom daal vraiment mën na fa doy waar parce que ñun pendant 7 jours yi amuñu woon benn problème ñu ngi doon lekk di naan di tëgg di woy lu mu guddi Barça lu mu bëccëg Barça su ma gisul Barça sama yaram day daw loolu lañ doon woy bi nga xamante guddee ñu baase gaal bi gars yi tëdd di nelaw di lekk di naan di xëy di tëgg di fecc mais bi nga xam ne egg nañ jéggi siraat daal foofu la jàmm jeexee ñu dund fa pendant 4 jours yoo xam ne vraiment métti na trop fi nga xamante ni foofu la ñu eggee di jéggi nga xamante ni gaal bi su ndox bi yëkkatee mooy vague yooyu nga dégg ñaan ay 15 mètres ak 7 mètres su gaal gi yëkkatee ba dóor nga gis gars yi di yuuxu ñu ne daw leen jëm gauche ñii jëm gauche mu nar a këppee gauche ñu ne daw leen jëm droite ñii daw droite mu nar a këppee droite des fois gars yi mbëkkante ci digg bi gaal bi di bënn kanam gaal bi di jël ndox bu bari gars yi di ŋacc yaa ngi dégg ñii di yuuxu fii ñii di tudd yàlla ku nekk di woo si sëriñ ku nekk daal loo xalaat ak lépp loo mën ñaan yaa ngi koy ñaan pour rien que ñu mucc pendant guddi boobu nag nga xam ne ci la ñuy dal gars yi taal nañ benn bool def ci essence taal ko sànni ko ci biir géej gi pour bateau yi mën ñu ñëw sauver mais dañ lay daw parce que xam nañ ñu mu dee affaire clandestin tey yi soo ñëwee di leen sauver soo leen jegee rek ñëpp dañuy jàpp yéeg te gis nga gaal yu ci bëri ci sauver boobu leen bateau yi sauver ñu ci bëri foofu la ñuy faatoo parce que dañuy njëkkante ku nekk bëgg a jàpp ñenn ñi ci la ñuy rëccee daanu ci biir ndox bi ñii seen yaram yi commencé xolleeku ñii ñu nar a gumba ñii mënatuñu gis gaal gi fu nekk di bënn ñii di jooy ñii caali ku nekk ak li ngay wax am na ko fa doon wax moo tekki leen seen téere yi wala ma naaw kooku la gars yi jël taq ko ci gaal gi ba mu faatu moom lañ jël sànni ko ci ndox bi parce que avant ñuy dem gars yi dinañ ko wax ñëpp yor nañ seen i paaka seen i jaasi mooy capitaine yi ne képp koo xam ne dugg nga ci gaal gi di déconné wala ngay say dinañ la taq sànni la ci biir géej bi parce que xam nañ ne noonu lay demee am na ñoo xam dañ ciy dugg te duñu ay nitu neen ay nitu guddeeg yooyu daf ci am
moo tax gars yu bëri boo gisee ñuy say ñu leen di dóor wala ñu leen taq wala ñuy sànni ci géej bi loolu moo ko waral kon muy lu difficile loo xamante ni vraiment ku ci jaarul mënoo ko xam te lépp lu ñu la ci waxit bàyyi nañ la ci des parce que yu ñu ci mën a tënk ngay tënk rek yeneen yi doo ko mën a tënk parce que bu guddee yaa ngi gis gaal baa ngi gën a bëri ay nit ñoo xam ne da nga leen gis guddi te bu bëccëgee doo leen gis. waa kay MC foofu mu bëgg a xam ndax réellement tamit dañ koy wax ñi nga xam ni daanaka dund nañ ko ba dellu si est-ce que parfois seen niveau maanaam seen boppay tourné ñuy gis leneen lu ñu warul a gis wala lu demee li ni mel wala loolu dund nga réalité bu mel noonu ci biir gaal gi. non dund nañ ko parce que tamit nit ku nekk da nga am say rawaan tey jii bu fekkee yow da nga war a dem ci ndox bi war nga dem seet ba xam yow war nga mën a dugg ci ndox wala waroo ci mën a dugg ba laajee ay sarax nga def ko am ñoo xam seen rawaan buru ndox am ñoo xam mën nañ caalik sax di wax te fekk ni doonuñu ay nitu guddi mais am ñoo xam boo leen gisee seen comportement da ngay xam ne kii du nitu neen waaw loolu tamit dafa am parce que tamit géej gi dafa am ay jinne parce que jinne yi yàlla ni mu sàkkee nit noonu la sàkkee jinne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun il faut que yàlla ne dama sàkk nit ak jinne ñu jaamum te jinne yi dafa am ñoo xam dañu tuub am ñoo xam tuubuñu te dañu dëkk ci géej gi te tey boo bëggee jaar seen zone te yàlla dogalul amul yenn ñaan yi ñoom tamit dañuy def seen i bagage bokk ak nit ñi nga xamante ay nitu guddi tamit dem taxu leen jug ñu dugg ci gaal gi tamit ñoom it dañuy def seen i bagage muy lu doy waar loo xamante ni chaque jour nga dégg nit expliqué ci loo xam ne yow sax da nga naan man dund ma ko mais kii li mu dund moo gën a garaaw li mu dund. MC ginnaaw si loolu bëggoon nañu xam avant ñuy wax nag ngeen def ba dellu si dem bi ba léegi MC Mass bëggoon nañu xam lan moo la poussé nga ne naa dem daal defi immigration clandestine Barça wala Barsax ni ñu koy waxee lan moo la gën a poussé nga jékki-jékki daal bàyyi fi réew mi ne damay dem. waaw mooy li xew tey ba léegi rek parce que changement amul fekkee yow am réew dañ ko yor ñi nekk ci nguur gi rek ay dund ñeneen ñi dañ leen di seetaan nooy def nga am papa am yaay mu war a lekk war a naan war a dëkk fu baax war a mën a faju war a mën a voyager fu ko neex dem parce que doomu aadama kenn tënku ñu yàlla daf ñu bàyyi ñu firi mais tey Sénégal boo gisee nit ñi tënku ñun doomu aadama comme ñun moo ñuy tënk te ki lay tënk yow yaa ko fal tey bu soxlaa day ñëw leen mun taxaa dem a bëgg nga voteel ma nga jox ma réew mi ma defaral ko tey jii boo ko falee yow mi ko faloon tey yow lay mujj di la xeexal loolooy suñu problème tey yow sa courant yokku na sa ndox yokku na sa luwaaye yokku na yaa ngi war a dee sa dund yokku na amul lenn lu yokku tey bu ñu jëmee ba kilo soble di jar 1200 saako ba di jar 25000 fan lañ jëm butéelu diwlin mi ngi woon ci ay 12000 13000 tey ci mi ngi ci 27000 bu yombee ba yombi 25000 fan lañ jëm parce que tey marché bi tey dama yaakaar ne ministre de commerce liggéeyul parce que bu waroon liggéey war na mën a wat ay nit ñu wàcc ci marché bi di contrôle ba xam lan moo xew ci marché bi parce que man bu yàggul dem naa ci benn boutique ñu amoon benn ñaan benn nit bu faatu ñu koy defal ay ñaan gars yi ñëw fa di jàng ñu ne nañ dem jënd paquetu tàngal pour mën ko séddale ma dem ci boutique bi jox ko 2000 mu jox ma 1000 francs ma taxaw di xaar weccet mu ne ma yokk na 1300 la te boobu mënu ma woon bàyyi ko foofu parce que pression bi nga nekkoon comme dañoo am mbokk mu gaañu ma jël jox ko mu delloo ma 700 suba sama dem ci benn boutique laaj ko ne ko paquet tàngal bi lu muy jar mu ne ma 900 imagine lekk na samay 400 parce que loolu lépp ñàkk contrôle moo koy waral il fallait que ñuy wàcc di xool marché bi ba xam prix fixé ay prix tàngal lii la war a jar kilo ceeb lii la war a jar donte ceeb yi bokkuñ bu ci nekk ak prix am képp ku ko wàcc ñu teg la ci yoon ti la teg ay amende mais dañu bàyyi nit ñi tey commerçant yi di def lu leen neex day da ngay dem ci kii mu jaay la 250 nga demee ci kii mu jaay la 300 te même ceeb bi la diwlin noonu da ngay jëm kii jaay lii kii jaay lee te même diwlin bi la soble noonu kii di jaay lii kii jaay lii il faut que ñu am ay nit ñoo xam dañuy wàcc sur le terrain di contrôler prix njaay yi nit ñi xam lay li ñuy jënd mooy lan nga xam ne képp ku dépassé prix bi ñu fixé ñu jàppale teg la ci yoon loolu mooy dëgg tey ji xolo woyofal ni mu seeree courant yi facture yi tey ku daan fay 15000 yaa ngi ci 30000 ah ndox xola ni mu yombee woon ndox tey ji facture yi ndox ñu ngi ci ay fi muy wax ak yow man sama facture ndox mi ngi ci 67000 waaw imaginer ci kër goo xam ay 10000 nga doon fay ak 9000 ak 11000 ak 12000 xoolal différence bi tey soo waxee dañ naan gaal bi dafa am fiit nga ñëw tey vérifier duñ gis dara mais tey lan mooy problème bi parce que ndox bi depuis bi ñu ko jëlee ci SDE jox ko seen eau tey sénégalais yaa ngi bëgg a dee ndox rek na te man jàpp naa ne ndox mi comme la de guerre bi ñun ñoo ko moom yàlla suturaal nañu jox ñu ko ñu moom ko muy seen yëfu bopp ndox waroon nañ ko mën a subventionné bàyyi ko may ko nit ñi sénégalais gratuit état bi géré loolu ñu féetewoo courant bi di ko fay mais tey yow bu fekkee da nga bëgg a fay ndox fay courant fayal say doom ñu jànge nga bëgg a fay fi nga dëkk bëgg a lekk bi nga naan te yow amoo salaire ab da ngay taaba ci secteur informel bi nga ne te secteur informel bi kenn dooleelu ko nooy def mun taxaa
parce que gars yi sax da nga gis sénégalais ne léegi woyafal bi dafa dem ba tudd léegi diisal ndox mi cher na courant bi cher na comme ni nga ko waxee MC Mass mu nekk loo xam ne Sénégal dañuy poser problème bi lan la fan la problème bi nekk ñëpp nga ko yuuxandoo est-ce que état bi ci boppam ñu ngi xam li sénégalais yi di dund en tant que yéen ñi nga xam ne yéen a yor donc kaddu gi nga xam ne boo leen waxee ñu dégg leen MC Mass yéen tam parce que loolu tam doo leen ko toggee seen biir kër rek toog parce que li ñu war a wax bari na mais politique suba ngoon ak guddeeg bëccëg politique. li Sénégalais yi ñoom li wax xam nañ ko, li Sénégalais yi dund xam nañ ko, dañ ko deful parce que ku ci nekk sa bopp moo la ñor tey ku ci toog doo ne man fonction bii ñu ma jox wala ministère bi ñu ma wax naa ci liggéey tey ba am ci ndam ba ëllëg su ma jógee tey Sénégalais yi man ma tagg man ma jàpp loo tax ku ci nekk ministre tey boo fa jógee parce que fara sa carrière politique di yam parce que di nga dund ak Sénégalais dund goo xam tey dañ lay jéppi tey boo jugoon di laaj réew mi kenn du la ko jox mais tey kii ci toog ci benn ministère da nga ko war a doxal ba tey ëllëg soo soxlaa réew mi Sénégalais jox la ko ne diw mi kat jàmbar la parce que ministère am bi mu ko yoree géré na ko Sénégalais yi gis nañ ci seen bopp. mais MC Mass tamit yéen tamit dañ leen baaraam benn may ma rek dama leen wax parce que yéen tam foog ñu joxañ leen baaraamu tuuba parce que lu ci bëree bëri yéen boo leen toogee ci plateau yi lu ci bëri bëri politique bi rek ngeen di wax mais dundi ko askan bi tam li ngeen ciy laal parfois da dul bëri nag MC Mass gis nañ courant bi comme ni nga ko waxee léegi yaa ngi koy soog a tudd courant bi di ndox mi mu cher lool est-ce que loolu moo gën a nekk liiteel askan wi que topp toujours di wax ci affaire politique quand même MC. li nga wax dëgg la mais ñun saa yi ñuy wax dañuy wax dund gu seer gi waxoon naa fi ne nit ñaa ngi gàddaay ndax amuñu koddaay dund moo fi jafe amuñu njëgu café fii lépp a seer te kenn du lekk xeer mbir mee ñu ëlëm ba ñu gëlëm ñu ngi farankulaayu dëkk ci taraxlaayu réew mi mënuñu sàppi waaye kon ñu seex yàpp bi dañu kott ba ñu lot dem nañ ba sës lii dafa fës lu ëpp tuuru kuñ xaañ nga muuru ñun dañu beddi suñu baan yi du fi teddi amuñu teraanga dëkk ci yaraanga li mooy suñu wopp bés bu nañu koy topp kañ nag lay jeex bis bi ñuy sàng sér bu weex loolu wax nañ ko waxatiku mun ndaxaa ñun dañoo wax a wax ba niroog waxalaan c'est que ñi ñuy waxal ñoo bëggul dégg dañu waxante dëgg xam nga ki ngay waxal bu fekkee dégg na la te bëgg laa dégg di la tànqamtalu mënoo ci dara ñun suñu devoir ñi ngi koy wax ñi ngi ci koy def ci son yi ñi ngi toog ci plateau yi di wax mais ñi ñuy waxal bëgguñu ñu dégg loolu mooy dëgg te gis nga tey ji dundinu askan wi tey ji tant que taxawuñu ji nii lay demee rek parce que tey ki nga naan toogal ci réew mi mu taxaa lan la fii toogee tey xale yaa ngi nii fu ñu laal ñu dëgër piir leen magasin boo laal ñu la 200 000 wala 250 000 te yow amoo capital bi nan ngay def tey amu tey xale yi tey ñu ngi leen bu naxatal ci dëkk bi te tey waroon nañoo mën a créer ay marché yoo xam ni ko européens yi di defee tey jox leen ay stand ñu ñëw samp fii jaay bu subaa ñu dem beneen secteur jaay demaat beneen secteur jaay loolu baax na feneen fi nga xam ne am na espace ñu defal leen ay stand yoo xam dañ koy du déborder te ku ci nekk da ngay fay état bi di ci gis boppam mais duñ ko def tey dañuy bàyyi booy ku nekk di wër kii di tax fii kii di tax fii dégg bu booy demee occupé benn voie ñu xëy na leen yéen a occupé voie publique yi mais occupé voie publique moo gën occupé réew mi parce que tey ñi nga xam ñi ngi sàcc wala ñenn ñi di agressé wala ñenn ñi dugg si naka su du noonu parce que ñàkk ci luñ jàpp la donte du ma cautionné loolu wala sax loolu nekkul le prétexte awma liggéey dama war a sàcc wala awma liggéey dama war a agressé man gëwma loolu mais li ma gëm mooy nit képp koo xamante ni mi ngi taaba pour wutal boppam pour am lu mu defal bopp kooku dañ ko war a encadré jàppale ko tey ji yaa ngi gis financement yi tey boo bokkul ci ñoom kenn du la ko jox tey da nga gis koo xam day bokk ci ñoom xëyul gontul am na fa branloo dem ñu jox ko financement nu mu ko def da koy lekk tëdd nelaw mais bu ñu wàccoon sur le terrain gis booy li ñuy daj tey dugal ci embouteillage bi ñaata jeune ngay gis tey ñuy gàddu ay ndaamaraas ay gerte ay dànq ay siddem di ko taq ay mbuus 100 francs bu fukki dërëm nga ne kooku bëggul liggéey kooku bëgg na liggéey bu amoon ko jàppale mu dem tey duñ la financé duñ la jàppale dañuy xool ba nga ne ñoom ci yom nga bokk am fa loxo bu gudd am fa branloo wala nijaay ñu mën la financé nga dem lekk ko tëdd nelaw doo fay xaay bi dugg seey parce que ñi ko war a jot jotuñu ko tey mënut a xaar tey lan la ñuy xaar tey ci jàppale suñu mbokk mool yi ci géej bi parce que mool yi ñoom ñooy daaj gaal di ko yóbbu Espagne tey bu ñu fexoon aar géej gi ba géej gi di am jën yu baax ñoom ñu ciy mën a gis seen bopp tey jii duñ daaj gaal di ko yóbbu kenn Espagne parce que tey jii mool bi daan jël 300 000 wala 200 000 wala 250 000 jënd ci essence def une semaine ci géej gi tey bu demee napp ji bu ñëw mënul am 100 000 francs su yàggee nu muy def tey bu daajee gaal lu mu deeree dana ci am benn 30 millions bénéfice wala 35 millions loolu solution lay nekk ci moom. MC foofu sax nga doon jëm fi ma doon jëm presque yow yaa ngi joxe solution yi c'est très important aussi MC ba léegi damay delluwaat ci sa jaar-jaar parce que dafa am solo askan wi di ko bàyyi xel tamit di ci jàngaat lu ci bëree bëri MC dañuy gis ñi nga xamante ni dañuy taxaw naan tey la wàllu gën a aay tey su ma gisaatoon dinañ dund lu metti comme li nga wax nii dund nga loo xam ni metti na ak noo ko mën a expliquer sentir nañ que ni lu metti la da ngay gis koo xam ne dañ koy delloo si wala mu rëcc ba dellu si ba ñibbi si xëy na ñenn ñi des nañ ci ndox mi waaye dañ naan la tey bu gaal amoon tey laa pare pour delluwaat MC lan mooy problème bi mel ne xale yi dañ leen a xabtal parce que gis nañ lu metti dund nañ lu metti mais tey la wàllu gën a ay ngir ñu dellu lan ma war a li mel.
waaw parce que sës la tey mun taxaa man a yow dañuy bokk benn koñ di ànd di dem ak a ñëw ngay xëy may xëy dàquma la liggéey tey man ma def 2 ans Espagne ñëw sensé sama situation famille tabaxaat naa kër gi defaraat naa kër gi takk naa soxna gaare oto mun taxaa nekk fi mu nekkoon ba léegi di taaba mun taxaa nu muy def day fippu parce que loolu mooy première influence bi parce que man may nekk fee di am 2 millions 500 par weer wala 2 millions yow nga nekk fii mënoo am 200 000 mënuñu am ami ko la xorompole dañoo niroo waaye bokkuñu. est-ce que yow bi li ngay wax ne du encouragé leen pour ñu dellu wala. du question encouragé la réalité laa lay wax li am xam nga gis nga mënoo defar nen omelette te tojoo nen dëkk gi dañuy wax li indi dem bi ba pare ñu wax lan mooy solution bi ak nan la ñuy def ba xale yi toog ci dëkk bi mun taxaa mais da ngay wax ñu non yow da ngay influencé mais li ñuy wax moo am tey ka nekk fee di Sénap di la woon dëkk baa ngi nii xoolal fi may liggéeyee xoolal lii damay am weer nangam yow nga toog fii mun na xam nan ngay def te mu jaar ci gaal yi dem ñëw tey tabaxaat seen kër defar ko ba mu baax tey jii nga gis ñoom ni ñuy dundee te muy góor ne yow nan ngay def da nga naan xaaral ma dem kon moom parce que tey jii man boo nekkoon Espagne man ma nekk fii am na lu dëgër lu ma jàpp boo tabaxee sa kër ma tabax sama kër lan laay wuti Espagne nañu waxante dëgg mais yow diggante bi nga dem benn 5 ans bi nga def Espagne jënd nga ci kër tabax ko ba dugal fa sa famille génn leen ci situation yi nekk man ma nekkoon fi ma nekk ba léegi di taaba nu may def dama naan mun taxaa dàqu ma liggéey kat la xaaral man ma dem jaayante ko comme moom ni mu ko def boo ko defee tey jii pour mën a sens si situation famille mais tey bu ñu fexewoon xale yi am ci luñ jàpp am luñ toogaale ba mën a gis seen bopp si dëkk bi duñ mën a bàyyi dëkk bi di dem fenn mais loolu lañ deful jéemuñu ko emploi des jeunes état bu ci ñëw da nga ci échec. yow MC dégg naa li nga wax pour tëj buntu boobu MC Mass tey bu nekkoon li nga xamante ni tey MC tey est-ce que yow bu fekkoon ni tey gisaatoon nga li nga xam ne moo di gaal sincèrement ak ñi nga xamante dañuy taxaw ne la carrément su ma gisee damay delluwaat MC ak yow li nga dund yëpp est-ce que yow tey boo gisaatoon gaal nii tey gis yoon yow est-ce que MC yow en tant que yow mi di xeex wàllu mbir immigration clandestine ndax da ngay dellu yow. nu xam nga man mënatumaa dellu ci ay gaal parce que man ñaata at a ngi nii ma ciy xeex mas nga dégg benn ministre wala président wala kenn na MC Mass kaay ñu woo la jàppale la ci xeex bi ngay xeex def naa ci son def naa ci vidéo plateau bu ne plateau jinne toog naa ci wax ci affaire clandestin déggoo ci kenn ci membre état muy ministre de la jeunesse wala muy ministre de la culture wala muy président de la république wala muy président ensemble wala kenn benn membre gouvernement musula woo sax ne la Mass félicitation ci li ngay def. est-ce que def nga ay jéego yow tamit xam nga toog fi nga toog dëgg la yaa ngi wax nit ñi di la dégg mais tam dafay laaj am na yoon yow war a mën a jaar aussi bu fekkee rek dimbali askan wi moo la tax a jug. ñun dañ ne ñu bind leen seen programme indi bind nañ suñu programme fépp fu ñu war a dugal nañ ko fa mosuñu am sax réponse non mosuñu ko am parce que intéressé wuñu leen il fallait que ma demoon ne ci parti bi laa bokk mën naa leen jàppale pour politique wala nangam sax ñu door ma parce que man lii may def ñoom ñoo ko waroon def tey ministre de la jeunesse lan mooy liggéey pour la jeunesse tey moom moo waroon génn def campagne de sensibilisation di wax ak xale yi di wax ak ndaw ñi di dem ci géej gi di dem ci kër yi di dem ak ci lébu yi di waxtaan ak ñoom di xool yenn solution wala yenn buntu la ñuy mën a tijji pour waxtaan ak ndaw ñi pour ñu mën a toog ci réew mais tey defoo ko tey Mass di ko def waroon nga ko woo téléphone sax ne ko jërëjëf ci liggéey bi ngay liggéey parce que ñun duñu xaar lan la ñu suñu réew defal mais ñun dañuy xool lan la ñuy defal suñu réew parce que tey gaale métti na métti goo xam tey boo gisee may génn di ko expliquer pour ñu demagul mën a comprendre ne ku leen ko yombal da leen di nax te bët bi seen nga gis nit ko faatu mais booy bu gisee ñuy xabtalu di dem ba tey sës la il fallait que nag ñu xool yan condition la ñuy créer pour mën a financer ndaw ñi pour mën leen a jàppale ku nekk la nga nekk ñu mën ci taxaw jàppale la tey ba nga mën a gis sa bopp ci dëkk bi loolu mooy solution bi mais tant que defuñu ko nii di bàyyi saa yu chaque instant gars yi dañuy demaat ba léegi nii gis nga ko ñaata fan yi nga dégg ñu la ay 700 personnes dugg nañ Italie. mbokku téléspectateurs yi dinañ dellu si waat foofu ci buntu boobu MC Mass mu nekk koo xamante ni yàgg na di xeex ci wàllu mbiru immigration clandestine bi nga xamante ni Barça wala Barsax mu nekk loo xamante ni dégg ngeen ni mu ko waxee depuis ay jamono mu ngi ciy taxaw di ci liggéey di xeex ngir ndaw ñi li nga xam ni ñu ngi ko jublu mën a am noo xam ne noonu la ñu war a mën a def ngir dakkal li ni mel kon tam yaakaar naa ministre de la jeunesse état bi war nañ ko gën a mën a bàyyiwaat xel ça fait des années nag ñu di ko suivre di ko topp nag. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la
nopp dalatu na ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am